salaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 transfert ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia l'international sénégalais moom nag wàcc na ca Italie ni ki démb ci ngoon comme ni ko kayiti xibaar yi birale dina amal visite médicale am ñu ngi séntu ne dina ko amal tey jii su ko defee mu dal di signé contrat bi ak ñi di waa Salernitana gi nga xam ne Villarreal ñoo leen ko dal di abal able gi nag dafa am lu ci laxasu ndax benn million ci euro nee nañu teewal nañu ko balaa ñu leen di abal kii di Boulaye Dia waaye itam bu saison bi jeexee am nañu option ngir signé ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ci njëggu toll ci 12 millions d'euros. Boulaye Dia nag jamono yi ñuy wax ak yéen comme ni leen ko waxee mu ngi ca Italie wàcc na fa niki démb kon transfert la boo xam ne wuutee naag bu njëkk ba nga xam ne waxoon nañu ba noppi mbir ma daal di fa jaare tàbbi géej mais bi moom transfert la boo xam ne sotti na ba noppi Boulaye Dia mu ngi foofu la ca Italie di waajal lii di visite médicale bi comme ni ko kayit di xibaar yi daal di biralee kii nag mook Boulaye Dia ñoo bokkoon équipe muy Paco Alcacer moom dem attaquant wu Villarreal la woon moom itam daal dinay dem fële nga xamante ni mooy ca United Arab Emirates voilà daal dinay dem foofule ngir war a signé ak benn club boo xamante ne ñu ngi koy wax Sharjah foofu lay dal di signé na sax ba transfert boobu dal dinay sotti kon mën nañu wax ne Villarreal seen ñaari attaquant yépp dal dinañuy dem jamono yi nag kayiti xibaar yi biral nañu ne ki nga xamante ni ci la ñuy liggéey ngir indi ko mooy kii di Edinson Cavani daal mooy koo xam ne fi mu ne nii Unai Emery moom la soxla voilà te njëg gi nga xamante ni moom lay maanaam salaire bi nga xam ne dinañu ko fay ñu ngi koy xayma ci 10 millions d'euros ci at bi loolu mooy li nga xam ne kii di Edinson Cavani dina ko dal di jot voilà kon moom mooy ki nga xam ne mooy ñëw wuutu ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ak Paco Alcacer ci équipe boobu di Villarreal donte ne amagul dara lu officiel ci mbir moomule waaye lii mooy li nga xam ne kii di xibaar biral nañ ko ak lu mën a xew Boulaye Dia dem na Paco Alcacer dem na ñu xaar ba xam la cay topp ana lan lay doon ki nga xamante ne nag mooy Noah Fadiga gannaaw blessure bi nga xam ne amoon na ko ci première journée bi ci Ligue 1 bi dellu si waat na kay di xibaar biral nañu ne tàmbali li nga xamante ne mooy entraînement yi tàggatu na ni ki démb moom kenn waaye dañ koo ber muy tàggatu muy entraîné loolu nag nekk loo xam ne xëy na xibaar bu neex la ndax jàppoon nañu ne amaana dina toog ab diir balaa dellu si waaye nag dal dina ñëwaat rapidement moom kii di Noah Fadiga bi nga xam ne moom joueur bu bees la signé bu yàggul dara foofu la ca Stade Brestois nekk ci France ki nga xamante ni nag mooy Odriozola nekk joueur Real Madrid moom ab latéral kayiti xibaar bi nañu ne Nottingham Forest fi mu ne ni ñu ngi ko bëgg a signé dal di koy yóbbu foofu la ci Angleterre kayiti xibaar bii di AS moo ko dal di biral voilà moom kii di Odriozola bi nga xam ne mu ngi foofu la ci Real waaye jàpp nañu ne kii di Ancelotti moom boolewul ko sax ci plan moo tax benn minute mayul ko ci li nga xamante ni mooy temps de jeu gannaaw bi nga xam ne dafa jógee fële ci Italie gañu ko able woon ni ki daaw Adrien Rabiot moom itam fesaat na lool ci kayiti xibaar yi ci li nga xamante ne moo aju ci transfert bi nga xam ne nee nañu fi mu ne nii moom jeex na takk Adrien Rabiot dematul waaye nag moo daal di bloqué li nga xamante ne mooy dem ak per ki nga xamante ni mooy Paredes ci équipe boobule nga xam ne mooy dégg nga Juventus ndax Juventus dañ bëggoon a jaay kii di Rabiot dal di jënd Paredes waaye nag nee nañu dem gi nga xam ne ni dem ak kii di Rabiot dematu ko ca Man United nee na loolu dina nekk loo xam ne dina bloqué dem ak kii di Paredes foofu la ca Juventus moo tax maanaam ay mbiram daal fi mu ne nii mën nañuy wax ne dara du ci soppeeku day continuer ak ñi di waa Juventus moom kii di Paredes te dara yóbbu leen ko lu dul koppar yu bari yoo xam ne ñooñu ko doon laaj ñi di waa Man United comme ni ko kayiti xibaar dal di bérélé Pierre-Emerick Aubameyang Chelsea football club nee nañu def nañu offre bu toll ci 27 millions d'euros kayiti xibaar yi biral nañu ko nee nañu 27 millions d'euros mooy li nga xam ne Chelsea def nañu ko comme offre voilà ñu xool ba xam anam mbir moomu fan lay mujj voilà comme ki nga xamante ne mooy Aubameyang dafa bëggoon a des Barcelone Barça it bëggoon koo Xavi it bëggoon koo téye waaye ku ne xam ne Barcelone buñ jotee ci xaalis bi dina leen am leneen lu mu leen mën a dégg nga lijjantil am na yeneen bunt yu mën a ubbi ñuy xool ba xam ana lan mooy doon seen réaction ci loolu le ñu xaar ba xam lépp lu ci rus comme dina leen ci dellu siwaat ci wàllu googule gannaaw loolu nag ki nga xamante ne mooy Thomas Meunier moom da Manchester United bëgg nañu ko Thomas Meunier bi nga xamante ne ci Dortmund la nekk kayiti xibaar bi la loolu ne ñii di Barcelone dañ koo bëgg United ñoom itam feeñal nañ seen bëgg-bëgg ci moom li ñu bëgg mooy jaay ki nga xamante ne mooy Aaron Wan Bissaka lañ bëgg jaay ca Crystal Palace su ko defee ñu daal di indi ki nga xamante ne mooy Thomas Meunier foofu la ca Manchester United comme ni ko kayiti xibaar yi daal di biralee